asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sëti Maam Mokhtar Oumane Touré seen mbokk la Bàcci Touré moom Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Balla moom Serigne Abdoulahi moom Serigne Modou Amina moom Serigne Balla Khoudia moom Serigne Mokhtar Oumane ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di nuyu Serigne Balla Khoudia xalifa Maam Mokhtar Oumane Touré di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Serigne Abdou Latif Touré ak Serigne Elimane Touré tey nag ñu fas yéene ñëw ci benn fanu koor ci comme nañ ko daan defee saa yu koor accès tey nag ñu fas yéene ñëw ci suñu émission bi ñu tuddee ndogul Maam Mokhtar Oumane Dieng tey nag ñu fas yéene dugg ci waañu soxna Oumane Dieng ngir mën a toggal Maam Mokhtar Oumane ndogu su ko defee nag ndogu loolu mooy ñu waxtaane bokk gi nag tey nag ñu fas yéene koo tàmbalee ci Serigne Mokhtar Oumane Touré waaye Serigne Mokhtar Oumane moomu nag dafa mel ni jot nañ ci histoire ne am na ñum baayam ba am na ñum bokkal baayam ba Moustapha Touré am na ñum bokkal kon tey nag foofu lañ fas yéenee tàmbali insha allahu taala mu mel ni Mokhtar Oumane moomu dañoo wax ne doomi Moustapha Touré la Moustapha Touré nag di doomi ku ñuy wax Ibrahima Touré ca gànnaar doonte nag Moustapha Touré mii amun ci lu dëgër lool na Ibrahima Touré ma nag mooy baayam waaye nag histoire indil nañu ko comme histoire indil nañu ko dañuy jàpp ci loolu rek ba ñuy gisaat leneen waaye daal dañoo wax ne Ibrahima Touré moo am ñetti doom yu góor muy Alpaate Touré di Abdourahmane Touré di Moustapha Touré ñett ñooñu sax ñaar ñooñu sax ku ñu topp ci sunu émission yi dem ci kanam danañ leeral ñoom ñooñu ñooy kan waaye lii daal jot nañ ko ci histoire ñu ne Moustapha Touré bi muy dugg si ci réew mi ay doomi baayam la àndal muy Alpaate Touré ak Abdourahmane Touré waaye nag seen baay da leen a waxoon na leen boo leen àggee ne ngeen tasaaroo bu leen dajaloo bu leen bokk foo leen nekk ji wax nag doonul wax joo xam ne nii dañ koo mën a saxal ba ne nii la demee waaye nag luñ dégg la yàgg koo dégg ca maam ya ak ca baay ya waaye ñoom tamit nii rek lañ ko daan nettalee waaye nag ñoom daawuñu ko saxal comme ñoom nag daawuñu ko saxal ñun ñii amuñu droit saxal ko kon daal Moustapha Touré moomu xam naa ne histoire am lu yaatoo la ay nettali yu baree bari rod na ci waaye xam nga histoire moom noonu rek la baaxoo waaye nag dañuy bañ a dugg ci yenn détails yi ak yenn wuute yu bari yi moo tax dañ koy indi rek ci tënkin woo xam ne nii tënkin wu gàtt lay doon waaye Moustapha Touré moomu dafa ñëw ci Abdallah Buri Fall Dieng Abdallah Buri Fall moomu may ko doomam dañuy wax Oumane Dieng Oumane Dieng sax waxoon nañ ne amoon na ak laago daloon na ko loolu tamit histoire bu wér la boo xam ne nii jëlee nañ ko ca maam ya ak baay ya moom soxna Oumane Dieng ñu ne amoon na ak laago ca tànk ba su ko defee nag Abdallah Buri Fall dencal ko Oumane Dieng mu am ca benn doom bu góor ñu ko daan wooyee Mokhtar Oumane moomu nag dañoo wax ne mi ngi feeñ jamono ci atum 630 ci leen wax ne ci la feeñ jamono waaye 630 yooyu nag taxul sax ñu mën a am lu ci dëgër na 630 la feeñ waaye comme waxtaan wi nga xam ne nii moom la Serigne Abdou Latif joxe woon ndigal ak Serigne Elimane Touré ca bureau de recherche ay boroomi xam-xam séq ko ñu waxtaane ko
biñ waxtaanee daal dañoo xool ne Muxtaar Omaani daal wurute weesu ñeent seekal am na sax ñu jàppoon lu gën a yées loola waaye comme sëriñ Abdou Latif moom jàppoon na lu ëpp lii lu ëpp ñeent seekal mu daal di wax ne su munta ñàkk ba munta ñàkk daal Muxtaar Omaani moom buñ ko dateel lu gën a yées ñeenti seekal loolu moo tax ñu dateel ko ci 630 na moom la feeñ jamono moom Muxtaar Omaani Jeng 630 yooyu moom la feeñ jamono su ko defee nag bi ko yaayam ëmbee moom Muxtaar Omaani dañoo wax ne naar bi dafa wëlbatikuwaat delluwaat gànnaar keroog bi muy dem sax keroog bi nga xamee ni nii naar bi mi ngi dem dañoo wax ne Omaani Jeng dafa jooy jooy yu metti naar bi laaj ko ne ko lan ngay jooy mu daal ko wax ne ko man kat damaa gis ne wannu naa aw lor te gis naa ne sama doom ji bu juddoo nit ku weex lay doon ndax yow baayam nit ku weex nga xam naa loolu sax waris na cee jëlee ay jàngat ndax jamono ji moom daa mel ni nit ñi moom weex moo leen gënal ñuul kon daa mel ni sunu maam yi moom doon gin doonoon nit ku ñuul daa mel ni luñ jàppoon la jàpp ne der bu ñuul mooy dara waaye ñun nag daa mel ni der bu weex rek lañ jàpp ne mooy dara kon nag loolu soxna Omaani Jeng wax Moustapha Touré waris na cee jàngee bi ko Omaani Jeng jooyee ne ko man kat damaa wan na aw lor te jàpp naa ne bu juddoo day doon nit ku weex lii nag wax ju wér la ndax mbooleem ku dëkk lappe daa nga dégg maam yi di ko nettali képp koo xam ne da ngaa dëkk càq mi daa nga dégg maam yi di ko nettali man mii dëkk Touré Ndula tamit daanaa dégg ca soxna Fat Sall moom soxna Xureja Touré moom Masamba Aminta Fall di ko nettali bokkoon ca mag ña tamit ñi ma ko nettalee tamit noonu la ko daan nettalee kon day mel ni wax ji wax ju dëgër la su ko defee Omaani Jeng daal di jooy ne daal doom ji daal damay bañ bu juddoo mu doon nit ku weex wax nañ ne Moustapha Touré min awliya ilahi mi ngi bokk ci nit yàlla yi gën a màgg su ko defee Moustapha Touré moomu nag moo daal di ñaan ci doomam jooju bu juddoo daal di doon ñuul ba mu ko ñaanalee nag looloo waral Muxtaar Omaani ba mu juddoo mu daal di ñuulaay boobu sax wax nañ ne moo topp waa Touré ndax daana bàjjen Astu Biram ñi nga xam ne nii doom la ci sëriñ Balla Xari Sekk moom sëriñ Moodu Faati moom sëriñ Mouhamadou Amina wax nañ ne daana wax ne ab lappe moom day ñuul bët ya xonq loolu moom yomb na leen kon day mel ni rek man maa ca dolli ne foo leen gis tamit dañuy njool loolu man maa ko ca dolli kon day mel ni daal ku mel nii bàjjen Astu wax kon dañuy jàpp ne rek sa maam Muxtaar Omaani moom nga nuróol kon lii daal mooy li nga xam ne nii xew na ci ñëw Moustapha Touré ci réew mi ak niñ ko mayee soxna Omaani Jeng ak ba nim delluwaatee gànnaar ba Muxtaar Omaani juddu gannaawam mu mel ni ku ci topp ci sunu waxtaan yi ñëw ci kanam nag dana gën a leer ndax tuddal nañ leen léegi Abdourahman tuddal nañ leen léegi tamit alpaate na leen mook Moustapha Touré ñoo bokk baay loolu tamit ku ñu topp ci sunu waxtaan yi ci kanam loolu lépp dana gën a leer ku ñu topp tamit ci sunu waxtaan yi ci kanam Muxtaar Omaani danañ ko gën a leeral ba mu leer su ko defee tamit wax nañ ne tamit sëriñ Moodu Roqeya bu Daaru Salaam dem na ba tiim barabu Moustapha Touré ca gànnaar loolu nag war nañ koo gëstu ñun waa Touré war nañoo dem ci njabootu sëriñ Moodu Roqeya ñu laaj leen ko ba xam kan moo ma soon a ànd ak sëriñ Moodu Roqeya dem gànnaar ak ci ban barab la daloon loolu moom war nañ koo gëstu wax nañ ne sëñ Moodu Roqeya dem na ba tiim barabu Moustapha Touré
su ko defee nag lii nga xam ne nii wax nañ ko dafa mel ni defoon nañ ko ay bayit ndax dañuy def histoire bi luñ saraa ba noppi rek buñ paree ñu def ko ay way moo tax ñu wax ne bismillahi rahmani rahim xadd xaala bàcci tuure sibtu balla di doomi habdulaat fa kër maam balla doomi habdullahi saalum moom la maba mangoon bam faatoo saalum maam habdullahi doomi ahmed amina moom balla xujja moom maxtaar umaane doomi Moustapha Touré sërif la woon jóge gànnaar di kër-këri wax nañ ne Moustapha Touré alpaate ak Abdourahman ñoo bokk baay baati wax jooja nag luñ wax la waaye saxaluñ bur yàlla rekk a xam la wér kenn du ko giñ Tafa Touré ñëwoon fa Abdaleehi moom buri faal yow nee ma wóor na leehi mu jox ko doom ja sunu maam umaana kookaa di yaayi maam Matar umaana ba maam umaane ambee sunu maam ji la dem gànnaar moom Moustapha yaakaar ji booba la dal di batale na saa doom bu juddoo doon góor sun yónneen ba moo ko moom su dee jigéen turam woneel Fatimatu lii la Tafa waxoon keroog dal di fatu umaana doom ja juddu tudd Muxtaar ñuulaay ba ak taaram ba yéen nee leen kaar la tax mu ñuul yaay jaa ko ñaanoon booba keroog ba Moustapha di dem bis booba bisab keroog jooy na rongoñ ya tuuru saa am bu bii bu juddoo weex ma yooru neenan Tafa min awliya ilahi moo tax ñaanam nga nangu wóor na leehi keroog la ñaan ca yàlla ak rasuulu ngir doom ja ñuul te sët ya dootuñ suulu ku sant Touré ñuul te bët ya xonq ànd ak ñuulaay ba maam ya moom la songu sooy gis ku mel noona Muxtaar umaana moom nga jannoon cey sëti maam umaana booy gis ku mel noona Muxtaar umaana moom nga jannool cey sëti maam umaana koo gis mu bëgg alxuraan te jublool waatal ne sunu maam yu baax yàlla nuróol ku sant Touré day ragal bur yàlla day ñeme dëgg fonk jublu xebla moo tax ba waa Mbàkke xemmeem sun jigéen ña moo tax Sëriñ Tuubaa jëloon Xadiija kookaa ko jural taaw ba soxna Faati mooy doomi bàjjani Sëriñ Mor Faati kookaa ko jural taaw ba soxna Faati mooy doomi bàjjani Sëriñ Mor Faati kooko su doon góor njëkk yilif fi Mbàkke moo magoon Moustapha ak Seexi Fallu Mbàkke ma wëlbati saalaat gi xamle Muxtaar wax la juddoom wax la bépp jaar-jaar 630 mooy xatum juddoom ma xam nañu ko weesul yi xat fa réew ma 630 mooy xatum juddoom ma xam nañu ko weesul yi xat fa réew ma xaaral ma wax la Moustapha baayam ba ak baayam ba ñan wax ne moom lañ bokkal seen baay ba ñan wax ne moom lañ bokkal seen baay ba kon fii la ñu yamandi su ko defee nag Muxtaar Umaane Touré ku barkeel la barkeel doy na sëkk sët moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a denc ndax soxna Xadija Touré ñu gën koo xam ci soxna ja Touré moom soxna ja Touré moom lañ joxoon sëñ Mbàkke Anta gannaaw bam làqoo Maam Mor Anta Sali wuutal fa Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul Sëriñ Tuubaa taawloo ca Maam Faati Mbàkke ñu ko daan wax soxna Fatja gannaaw ba nag la Sëriñ Tuubaa jël soxna soosu dencal ko doomi baayam di ñuy wax sëñ Mbàkke soxna moom maam Abdou Khadir moom maam Balla Aysa mu am ca Sëriñ Abdou Diak Sëriñ Ibra Diak soxna Busa Dia kon su ko defee daal Muxtaar Umaane moomu ku barkeel la ndax li ëpp ci njabootuk Sëriñ Tuubaa ci Muxtaar Umaane lañ sëtu waaye li ëpp ci soxna yim dencoon moom ku tedd ki ci Muxtaar Umaane lañ sëtu kon Muxtaar Umaane moom ku barkeel la waaw moo tax ba waa Mbàkke xemmeem sun jigéen ña moo tax Sëriñ Tuubaa jëloon Xadiija
kookaa ko jural taaw ba soxna feeti mooy doomi bàjjani sëriñ Mor Faati kooko su doon góor njëkk yilif fi Mbàkke moo magoon Moustapha ak Seexi Fallu Mbàkke kon Muxtaar Umaane daal képp ku nu topp rek insha allahu ba koor gi jeex danañ leeral ay sëtam leeral ak njabootam leeral ay jaar-jaaram kon su ko defee nag bu subaak jàmm insha allahu danañ ñëw ci Moustapha Touré baayam ñooñu mu bokkal ñëw tamit ci Muxtaar Umaane ku nu topp suba ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul maam Muxtaar Umaane wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sëti maam Muxtaar Umaane Touré seen mbokk la Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Muudu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Muxtaar Umaana ñoo del si di leen siyaare te di leen dokkeel di siyaare sëriñ Balla Xujja xalifa maam Muxtaar Umaane Touré jël nuyoo bi teg ko ci loxo sëriñ Abdou Latif Touré ak sëriñ Ilimaan ñu del siwaat ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul maam Muxtaar Umaane tey nag ñu fas yéene duggaat ci waañu soxna Umaane Jeng mu mel ni démb ku nu toppoon ci sunu jotaayu démb bi waxoon nañ leen ne leen Muxtaar Umaane moomu nga xam ne nii baayam mi ngi tudd Moustapha Touré te Muxtaar Umaane moomu ñu ngi leen wax ne mi ngi feeñ jamono ci 1630 ci juddug yonent yàlla Isaa Moustapha Touré moomu nag ñu waxoon leen démb du jar ñu ciy jaaraat ne moo ku ñu wax Abdourahman ak Alpaate ñoo bokk baay waaye nag wax jooju nag luñ du wax jun mën a saxal waaye wax la joo xam ne daal daanañ dégg ca baay ak maam yi ñu koy wax yan maami waa Màkka ak maami waa yeew ñoo maami waa Lappe ñoo bokk baay biñ duggee ci réew mi seen baay daf leen waxoon ngeen tasaaroo te histoire moom la ca gën a maandu rek na nga ko jotee nga nettalee ko noonu moo tax tey ji nag ñu fas yéene ñëw ci Abdourahman moomu nga xam ne wax nañ ne moom Moustapha Touré mi maami waa Lappe ñoo bokk baay Moustapha Touré mi jur maam Muxtaar Umaane kon Abdourahman moomu moo jur ku ñuy wax maam Yelli Touré maam Yelli moomu moo jur ku ñuy wax maam Omar Yelli maam Omar Yelli nag xam ngeen ne moo dëkkoo woon soxna Fatma Jéey ca Roy Jéey ca Njaamur mu indi ko Jolof gim nekkoon mu am ca benn doom bu góor ñu ko daan wax ma dameel Fatma Jéey Touré ma dameel Fatma Jéey Touré moomu nag moo jur ku ñuy wax alxaaji ma dameel Touré ak maam Omar Koura Sarr Touré ak maam Kumba Faali Touré ak Anta Say Touré ak maam Madu Faali Touré ba tey tamit moo jur alxaaji ma dameel waaw ba tey tamit alxaaji ma dameel moom tudd naa ko kon ba tey tamit alxaaji ma dameel moom nga xam ne nii mooy ma dameel mooy doomi ma dameel Fatma Jéey Touré moom ba tey moo jur ku ñu wax Mooru Muttu fa Lambaan Touré waaw Mooru Muttu fa Lambaan Touré moom alxaaji ma dameel Touré moom dameel Fatma Jéey Touré moom Omar Yelli moom Abdourahman Muttu fa Lambaan mi nag moo sañ ci dëkk bu ñuy wax Màkka Njaamur ba tey tamit Muttu fa Lambaan moom xam ngeen ne moo jur Lawbe Maram Xàcc ak maam Ngaya Maram Xàcc ak maam Koura Touré ma jigéen taal ak maam Alima Touré kenn kiti maami Cheikh Mahamadul Basir ñoom ak sëñ Daam Abdourahman Lawbe Maram Xàcc di maami maam Cerno Ibra Faati du jar sax ñu ciy jaaraat
ndax ku ñu toppoon ci sunu waxtaan yooyu ñu doon def ci As-Samadiyya leeraloon nañ Koura Touré ak Alima Touré na ca sëñ Ndaam Abdourahmane Lo sëtoo ak Cheikh Mahamadul Basir moom sëriñ Touba ak sëñ Muntaxa ñoom leeraloon nañ loola. bu dee law bi maram xàcc nag xam nga ne moo jur Absa Mbàkke mu jur Faati Isa mu jur maam Cerno Ibra Faati ak ñam bokkal waaye maam nga maram xàcc mii tamit moo jur sëñ Maxtaar Touré mu jur sëriñ Abdul Karim Touré mi nga xam ne nii moo àndoon ak sëriñ Touba Xaadim Rasool waaye maam Omar Ngura Sarr Touré tamit moom ma demeel faat ma jëy Touré moom Omar Yelli moom Abdourahman ba tey tamit moo jur ku ñuy wax maam Maram Kumba Siiba Touré mi jur soxna Xayta Touré mu jur maam Cheikh Mbay Kabir way juru sëriñ Sam Mbay ak sëriñ Jili Mbay ba tey tamit sëriñ Moor Mutufa Lambaañ Touré moom alxaaji ma demeel moom tamit ba tey maam Madun Touré faali mi nga xam ne nii moom ma demeel faat ma jëy Touré moom Omar Yelli moom Abdourahman moo jur ku ñu wax maam Ibrahima Touré mi nga xam ne moo jur Faati Bakku Touré mi jur Anta Jaago Touré mi jur Sëriñ Maxtaar Touré ba tey waaye maam Kumba Faali Anta Sey Touré moom maam ma demeel faat ma jëy Touré moom Omar Yelli moom Abdourahman moom Yelli moom Omar Yelli moom Abdourahman ba tey tamit moo jur alhaaji Mim Daraame Touré mi jur maam Samba Daraame Touré mi jur maam Madun Mbay Touré mi jur baay Moodu Touré mi jur baay Maxtaar Touré ba tey maam Kumba Faali Anta Sey Touré moomu ba tey maam Kumba Faali Anta Sey moo jur maa Ngañ Daraame Touré mi jur Absa Njaay Touré mi jur Osman Touré mi jur Sëriñ Taale Touré ak Sëriñ Seex Mbàkke Touré su ko defee tamit ñu leeralaat ne Abdourahman ba tey moom tamit nga xam ne nii doomam dañuy wax Yelli Omar Yelli jur ma demeel Faan ma jëy Touré mi jur alxaaji ma demeel mu jur maam Moor Mutufa Lambaan Touré mu jur maam Ngaya Maram Xàcc Touré mi ma tuddoon léegi maam Ngaya Maram Xàcc Touré nag jur Mutufa Bombe mu jur Modu Xari Taala Touré ak ku ñuy wax Astu Xari Taala ak maam Ngaya Xari Taala Touré ak maam Ngonjax Xari Taala Touré ak maam Penda Kuré Taal Touré Xari Taal Touré maam Ngaya Xari Taal Touré ak maam Ngonjax Xari Taal Touré ak maam Penda Xari Taal Touré maam Penda Xari Taal Touré mii nag lañ joxoon sëriñ Touba Xaadim Rasul mu am ca soxna Ummi Mbàkke man denc Mbampana moom Mbampana lañ ko denc moom soxna Ummi Mbàkke kon su ko defee loolu yaakaar naa ne buñ ko indee ci Abdourahman rek gën naa yaatu nii nag moom waaw gën naa yaatu nii lool waaye jàpp naa lii buñ ko indee ci Abdourahman mi nga xam ne moom lañu wax ne mooy maami waa Makka Touré te wax nañ ne moom Moustapha bokk baay jàpp naa ne lii dana doy ndax Abdourahman mooy maami sëñ Abdul Karim Touré mi àndoon ak sëriñ Touba Xaadim Rasul kon jàpp naa ne foofu dana doyayam su ko defee nag waxoon nañ leen ne leen dañuy def saa yu nu leeralee bokk gi ba pare rek loolu nga xam ne saraa nañ ko bu noppi nag ñu def ko ay bayit moo tax ñu wax ci sunu xasida ga nga xam ne nii ci lan way Muxtaar Umaane ay sëtam xasida googu nag ca laa waxoon ne maam Abdourahman lan wax ne Moustapha ñoo bokk baay ak maam sëti Moustapha kelee di maami sëti Makka Touré tafaa di maami sëti Lappe Touré maam Abdourahman moo jur maam yelli jur sunu maam Homar Yelli xëyoon daagu faroy jéey fa néegi njaambur jël fa soxna fat jéey
yóbbu jolof xam na fa maam ju siiw ja kookaay ma dammeel Fatma mooy doomam ja baarakalaahu dammeel Fatma am na alxaaji ma dammeel wa Omar wér na maam kumba faale anta say wa Mamadu wa mut fa làmbaan ture jar naa tudd muttu fa làmbaan moo sañ ci Màkka njaambur ku siiw la woon te yaatu lool fa njaambur mooy maami Cerno feeti Mbàkke mbër ma ak Ahmadul Basiiru doomi mbër ma mooy maami sëriñ daam ma jàngal gaaya doomi sëriñ Tuubaa ya gën fa gaaya moo jur lawbe maram kuraak alima ak maam gaya maram xacc sun maam ma gaya maram moo jur sëriñ Maxtaar Ture may bàyyi say xanaa Abdul Karim Ture maam Xomar Kurra Saar ma dammeel Fatma moo jur maam maram kumba siibi wax ma maram kumba jur xayta yaayi Seex Mbay kookaa di alkabir di bàyyu Seex Mbay maam nga yaa jur ba tey muttu fa bomba may bàyyu maam pend kuram Seex Bamba maam pend kura doom ja ummi Mbàkke bintu xadiimal Mustafa daam Mbàkke ngir ummi mi lan denc néegi mbampana muy wéttile saa maam ja foofa aljana mooy xanta sëlli yaayi sunu maam moor di bàyyi Seexi Bamba moo wóor la tax ma ne xanta sëlee di saa maam moom lan joxoon Masamba Xayta saa maam Masamba Xayta jur Mati Mbay fa muy mbay ngir Mati Mbay jur Kanni Saar nee leen cey ngir Kanni dem fa tawa xam fa Xabsa Njaay moom lan joxoon Isma Faa Géy moom Xabsa Njaay mu xam fa am mi xulle ñëw fa Tuure fa sunu maam Xabibalaahi Tuure mu xam fa Abdulaat Ture mooy saa baay wa Seex Ture Maxtaar Ture taala saawaay Masamba Xayta saa maam ndayam ja mooy Xayta Sekk moog Binta Sekk yaay ja ñoo bokk ndey ak baay Binta Sekk jur Anta Sali maami Sëriñ Tuubaa lu wér kon su ko defee bu subaak jàmm insha allah bu ñëwee danañ ñëw ci alpaate mi nga xam ne nii moog Moustapha Touré wax nañ ne ñoo bokk baay noonu ma la ko waxee woon rek nga xam ne ñetti ñooñu lañ wax ne ñooy doomi Ibrahima jóge woon gànnaar tasaaroo ci réew mi Moustapha nag ñëwoon ca Abdalla Buri Faal Jeng mu may ko doomam ja soxna Umaane Jeng di baayu Muxtaar Umaane bi nga xam ne moom laa la wax ne la moo feeñ jamono 1630 yooyu nag am nañu ko weesu la loole ndax am nañu jàpp na sax lappe def na juróom-ñaar téeméeri at wala juróom-benn téeméeri at waaye loolu dañuy jàpp ne sunu maam yu baax ya ak sunu wayjur yu baax ya xëy na dañ daan compter at ya ak ñun gone yi ni ñuy compter at yi moo am ak wuute moo tax waxtaan wi nga xam ne nii moom la sëriñ Abdou Latif defoon organisé woon ci bureau de recherche te seqoon kook sëriñ Ilimaan Touré ak boroom xam-xam yi fa nekkoon yépp moo tax ñu jàppoon ne Muxtaar Umaani lu mu bari rek wurta weesu ñeenti seekal comme ay doomam dañoo jamonanteeg maam Maaram Mbàkke kon kooku taarixam bu weesoo 1630 rek dana xaw a doy waar dana naqaree lijjanti wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sëti maam Maxtaar Umaane Touré seen mbokk la Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Muxtaar Umaane ñoo ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxo sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan gannaaw buñ ci jiitalee sëriñ Balla Xujja xalifa maam Muxtaar Umaane ñu del siwaat ci sunu émission bii ñu tuddee ndogul maam Muxtaar Umaane Jeng tey nag ñu fas yéene duggaat ba tey rek ci waañu soxna Umaane Jeng ngir toggal maam Umaane Jeng ngir toggal maam Muxtaar Umaane ndogu mel ni ku ñu toppoon démb ak bërki démb ñoo ngi doon leeral ne wax nañ ne Moustapha Touré kat am nañu mbokkal baay ñu koy wax alpaate ak Abdourahman
ñu wax ne seen baay nag ma nga tudd Ibrahima Touré dëkk ca gànnaar man la loolu nag daa nañ ko dégg ca baay ya ak ca maam ya waaye baay ya ak maam ya nag ñoom saxaluñ ko woon waaye daa nañ ko wax looloo tax nag ci maanduk histoire bi rek ñun tamit nañ ko daan déggee ca baay ak ca maam ya rek ñu nettalee ko noonu ndax histoire moom lu mu gën a maandu rek gën a baax waaye daal baay ak maam yi dañ daan wax naan maam yi waa kër Alpaate de ak maam yi waa Màkka Touré daal ñoo duggandoo ci réew mi ba pare tamit ñoo bokk baay loolu daan ko jëlee ca mag ña kon nag démb leeraloon nañ Abdourahman moomu nga xam ne wax nañ ne moom Moustapha bokk baay kon tey nag ñu fas yéene leeral Alpaate bi nga xam ne nii tamit wax nañ ne moom Moustapha bokk baay Alpaate nag bi mu ñëwee côté Përi Njaay la sanc foofu la def ab dëkkam tuddee ko Alpaate wax nañ ne nag maa gànna xumma moo ko jox doomam Fatima Gànna mu am ca ma baraan Fatima Gànna mi nga xam ne nii moo sanc yeew waaye bokk na ci njabootuk Alpaate tamit kuñ daan wax sëriñ buuba soxna Kayre kon daal ma baraan Fatima Gànna lépp lu aju yeew mooy seen maam waaye bu dee sëriñ buuba soxna Kayre nag lépp lu dëkk kër ma Jóob Ture ak Alpaate mooy seen maam kon ñaari doom yi lañ jot a xam ci njabootuk Alpaate su dee sëriñ buuba soxna Kayre nag moom Alpaate nag moo jur ku ñu wax ma Touré ak ma Samba Mam Penda bu dee njabootuk ma baraan nag moo jur ku ñu wax Móori Njama Móori Njama mi sax lañ wax ne moo indi móori yi ci yeew moo waral ñuy wax móori yi ci yeew comme ñun niñ ko amee rek nga xam ne Muxtaar Umaana ba mu amee Balla Anta am Balla Xujje tamit lañ ko ma see wax Balla ya ca lappe waaye móori ya ca yeew kon Móori Njama mi moo indi móori yi ci yeew kon ma baraan moo jur Móori Njama ak Kandi Njama su ko defee nag bu dee njabootu ma Samba Mam Penda nag moom sëriñ buuba soxna Kayre moom Alpaate moo jur ku ñuy wax maa Jóob mi sañ ca kër maa Jóob bu dee waa kër maa Jóob nag moo jur ku ñuy wax sëñ Mataar Maram Saala ak Faati Maram Saala ak ku ñuy wax Jaal Ture bu dee Maxtaar Maram Saala nag Maxtaar Maram Saala ak Fat Ture ak Matar Ture Matar Maram Saala moo jur ku ñuy wax Fat Ture ak ku ñuy wax Matar Ture ak Mamadou Kumba ak Mor Yaasin ak Maam Samba Ture ak Ibrahima Ture ak Maajob Ture mu ndaw ñuy waa kër sëriñ Maxtaar Maram Saala xam naa damay profité sax na Maxtaar Maram Saala mii Maram Saala Jaxate ma ko jur moo Farimata Sekk mook Abdourahman Farimata Sekk ak Awa Njama Farimata Sekk ñoo bokk ndey ak baay waaw Awa Njama Farimata Sekk moo jur sëñ Madun Lo mu jur sëñ Ndam Abdourahman Lo Abdourahman Farimata Sekk moo jur Maram Jóob Jaxate mu jur sëriñ Balla mu jur sama baay kon foofu tamit ak mbokk nga fa bu dee maam Kumba nag ñii nag moo jur sëñ Mamadou Kumba nag moo jur sëñ Saliou Touré waaw bu dee Mamadou Kumba moom moo jur sëriñ Saliou Touré Thiès ak ku ñuy wax sëriñ Mbàkke Touré ak sëriñ Abdourahman Touré ak sëriñ Basiru Touré ak sëriñ Ousmane Touré bu dee njabootuk maa Touré nag mu sëriñ buuba soxna Kayre moom Alpaate ku ñuy wax Siise Touré ak Samba Jaaba ak Malik Jaaba ak Tafsir Baraan Samba Jaaba nag mu jur sëriñ Maxtaar Touré mi xandoo nag sëriñ Adama Gueye ñëwoon te sëriñ Touba moom la sëriñ Musaa Ka di wax ca wala falu Cheikh Ibrahima Fall Maxtaar Touré nga boori joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor waaw sëriñ Maxtaar Touré moom nag ku ñu wax Samba Jaaba mi moo ko jur
moo tax ma ne moo àndoon ak sëñ Adama Gueye waaw. Cissé Touré nag moo jur maam Binta Kumba Touré waaw. bu dee Samba Malick nag moo jur sëñ Aliou Touré mi jur sëriñ Mooru Mati Kura Touré waaw. Tafsir Baraan tamit moo jur maam sëriñ Moor Binta Touré Faas waaw. kooku moom ñu bari xam nañ ko waaw. bu dee waa kër Moori Njama nag moom ma Baraan moom Alpaate moo jur ku ñuy wax maam Siise Njane ak Silla Njane. maam Siise Njane nag moo jur Ahmadou Ramata ak Siise Ramata. Ahmadou Ramata yooyu nag nii moo jur sëriñ Faas Touré sëriñ Faas Touré wàllu yu mag woowee ak ku ñuy wax soxna Fat Touré ak soxna Njane Xay. sëriñ Faas Touré mii nag moo jur sëriñ Aadi Touré Faas ak sëriñ Basiiru Touré ak sëriñ Moor Touré ak Nasiiru Touré ak Amsatu Touré waaw. kon su ko defee fii yaakaar naa dana doy yam ci lu aju ci Alpaate gën naa yaatu lii nag moom ndax damay def fu ma dugg rek ma am lu ma fa leeral tuuti bañ xam ñooñu ndax xam nga boo Alpaate boo ko indee ba ci sëñ Maxtaar Touré mi àndoon ak sëñ Touba ak sëriñ Aadi Touré ak sëñ Faas te ñooñu moom xam nañ leen kon day mel ni Alpaate moom day daal di leer comme démb bi may leeral Abdourahmane damaa ñëw ba ci Kura Touré ak Alima Touré ak sëriñ Abdul Karim Touré mi àndoon ak sëñ Touba xam nga kon loolu day daal di leer day leer ci boppi nit ñi. kon tamit jàpp naa ne bu ma agsee ci sëñ Aadi Touré rek te sëñ Aadi Touré moom yaakaar naa ne ku ko umpale ci réewum Sénégal amut kon bu ma agsee ba foofu rek yaakaar naa foofu dana doye yam waaw. ndax waxtaane Muxtaar Umaane ak maam Moustapha Touré baayam ba jëmmi Muxtaar Umaane rek fu njaboot gi dugg ak fu tasaaroo yitte jooju moo ñu taxoon a jóg. waaye nag comme dañoo wax ne Alpaate ak Ibrahima Touré dañoo wax ne Alpaate ak Abdourahmane Touré ak Moustapha Touré ñoo bokk baay kon ñooñu tamit dañuy bokk ak ñoom jenn maam muy Ibrahima Touré kon bokk googu dana jar tamit fu ñuy leeralati ak bokk rek ñu mën koo leeral waale ndax ñoom dañoo bokk ak ñoom jenn maam ndax comme wax nañ ne Ibrahima Touré moo leen jur rek kon bokk googu jëruñu di ko rotal waaye toujours dañoo war di ko leeral waale waaye su ko defee nag dañ daan def lépp loo xam ne nii saraa nañ ko ba mu leer ñu def ko ay bayit ci sunu xasida googee nga xam ne nii moom lañ doon tagg sëriñ Muxtaar Umaane Touré. kon xasida gañ doon tagg sëriñ Muxtaar Umaane Touré dama caa wax ne Alpaate ak maam Moustapha fa lappe nee nañu ñoo bokk bàyyi del sàppe. Alpaate moo xëyoon fa kër maa ngànna mu jox ko doom ja Fatima lii siiw na mu xam ci sëñ Baraan Touré moo sañci sun dëkk bii di yeew lii wóor na bàcci. Alpaate jël ku taaru soxna Kayra mu xam ci sëriñ buuba soxna Kayra sëñ buuba meññi kër ma jóob Alpaate waat naa ci yàlla yooye sëddun yoote. sëñ buuba doom ya nii la toll wax ko maa Touré ak ma sàmba maam lii way ko. sëñ ma Baraan Moori Njama Kanni Njama ñoo ñaay njaboot gi demal yeew nettali ma. ma sàmba maam penda njaboot ga nii la faati maram wa mataar maram saala. mataar maram mooy maami seexi saalihu sëñ Saaliw Touré Cees neema mataara jur madu kumba sun maam ja madu kumba jur saalihu yaakaar ja. Moori Njama moom ma Baraan mooy baayu maam Siise Njane liir ba nee ko aayu. Siise Njane jur Ahmadu moom Ramata Ahmadu baayu sëriñ Faas maam Ramata. sëñ Faas jur xaalim ju mag ja biiru wa ismuhu sëñ Haadi nee ko Tuure. kon fii dana doyam bu ëllëgee nag ñu daal di commencé xuus nag ci histoire Muxtaar Umaane dëkk yim jot a jaar ak yim jot a sanci su ko defee nag buñ leeralee loolu ba mu leer naññ nag ñu soog a ñëw nag ci Muxtaar Umaane ak njabootam di ko xëcc ba mu gën a jege
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sëti Maam Maxtaar Umaane Touré seen mbokk la Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Muxtaar Umaane Touré ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Balla Xujja xalifa Maam Muxtaar Umaane di jël sunum nuyoo di ko teg ci loxo sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan ñu del siwaat ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul Maam Muxtaar Umaane Touré tey nag ñu fas yéene duggaat ci waañu soxna Umaane Jeng insha allahu taala. waaye ku ñu toppoon ci sunu waxtaan yi weesu ba ci waxtaanu démb wi sax waxoon nañ ne buñ delsee dañuy ñëw ci Muxtaar Umaane ay jaar-jaaram ci wàllu ndawam ak ay jaar-jaaram ci ay nijaayam waaye xam naa yaakaar naa ne loolu moom duñ ci mën a ñëw tey il faut ñu bàyyi bu suba su ko defee tey jii day jar ñu def ay jàngat ci ñetti waxtaan yi nga xam ne jot nañ koo jàllaleegul ci Muxtaar Umaane ndax jàngat yooyu dana tax nit ñi gën a xam mu mel ni jàngat yooyu biñ ci tomb bu njëkk biñ ci njëkkee mooy waxoon nañ leen ne leen Moustapha Touré delluwaatoon na gànnaar lu jiitu Muxtaar Umaane di feeñ jamono waaye nag am na ñu daan wax ne Moustapha moomu kat dellusiwaatoon na ci réew mi ba am fi Fatimatu Umaane ak Ousmane Umaane waaye loolu nag moom wax jooju nag dafa desee dëgër moo tax bi ñuy leeral Moustapha moomu indaali wuñ wax ji ndax dafa desee dëgër maanaam dafa doon wax joo xam ne daal maanaam daxiif la maanaam wax ju oyof la daal ndax wax la joo xam ne nii ay bennaat rek ñoo ko wax te bennaat yooyu buñ toppee dëgg cosaan li mën naa bañ a bàyyi ko ci ñi sant Touré wala bu ci bàyyi ko tamit du bari waaw wax nañ loolu mais naar bi dellusiwaat na fii ci réewum Sénégal bi mu dellusiwaatee nag mu am fi Ousmane Umaane ak Fatimata Umaane am na ñu wax loolu am na sax ñu jàpp ne naar bi fi leen ko denc waaye li gën a dëgër moom naar bi wax ji nga xam ne daal moo gën a dëgër siiw te kenn ku nekk mën ngaa wax ne doon ne ko ci say baay doon ne ko ci say maam sa maam yooyu doon ne ko ci seen maam yi nga xam ne ñoo ko fekke woon mooy Muxtaar Umaane moom lu jiitu muy judd moom baayam delluwaat na gànnaar waaw bi mu delloo gànnaar nag dellusiwaatut waaw moo tax Muxtaar Umaane aw turam dañ koo batale woon waaw waaye nag am na ñu wax ne naar bi daraan dem di dellusi daraan dem ak ñëw daal waaye nekkul ne benn yoon boobu rek la ñëw ci réew mi loolu am nañu ko wax waaye wax jooju daal dese naa dëgër moom wax ji nga xam ne daal moom dëgër na lool te siiw lool te ak wuute amu ci moom te askanu Touré gépp maase nañ jëlee ko ci seen maam ndax Touré Ndula gi nga xam ne nii mën nañoo wax ne ki ko sanc doomi Muxtaar Umaane la kon foofa histoire bu Muxtaar Umaane mën na faa bañ a réer lappegam sanc ak càq mi tamit ku ne xam na ne Muxtaar Umaane ko sanc kon ñetti dëkk yu leen gën a yàgg gisuma ko ci askanu Touré wi muy lappe ak càq mi ak Touré Ndula waaw ndax Touré Ndula sax wax nañ ne Baye Talla Touré waxoon na ne def nañ 4 téeméeri at ci jamono boobu mu ko doon wax waaye loolu tamit dañuy delluwaat rek ci maanaam lañ waxoon rek
ne mag ñi moom xañ na at yi daan compté ak ñun nii ñi defee at yi am na ak wuute waaw xañ na wuute kooku nag du ko tax a bari waaye am na ak wuute moom waaw loolu bëggoon nañ koo leeral ci Moustapha Touré ne daal am na ñuy jàpp ne daana dem di dellu si waaw wax nañ ne tamit dem googu mu daan dellu si tamit ci la am ku ñu wax Fatimatu Umaane ak Ousmane Umaane waaye wax jooju dëgërut ndax bu dëgëroon Muxtaar Umaane mënut a am kum bokkal jenn ndey te ñooñu xamuñu leen xam gu leer nañ wala ay jëlante ak dencante mënu caa ñàkk bañ a am kon jooju wax man dëgërut daal waaw du wax jun war a jàpp daal ci sama gis-gis waaye nag comme fi leen ko fekk moom li gën a maanu mooy ma nettaliwaale ko su ko defee nag ñu ñëw ci suñu ñaareelu tomb nag mooy wax gi ma wax ne Muxtaar Umaane kat 1630 la feeñ jamono loolu ay boroomi xam-xam ñoo dajaloo ñu waxtaan ci waaye nekkul ne dañ fee fekk am bind wala ñu fekk fi dara loo xam ne mën nañ ci sukkandiku ba mën a wax ne Muxtaar Umaane kat maanaam dat sàngam la feeñ jamono lii moom ay àpp pare rek lañ def ne ndax ñeenti téeméeri at yi ñu wutal Muxtaar Umaane sax ba jusqu'à présent sax am na ñu jàppoon ne waru koo mat waaw ndax ñun liñ jàppoon li gën a digg doomu mooy ñetti téeméeri at ak juróom fukk Muxtaar Umaane waru koo wees muy ñetti seekal ak genn wàll waaye comme Sëriñ Abdou Latif moo sàkk woon rek ne nuñ fuñ koy man di defal moom mu bañ a yées ñeenti téeméeri at ndax comme ñoom daanan dégg lu ëpp loolu nag te ci ay mag lañ ko jëlee loolu mu wax noonu lu wér a wér la kon defal ko taarix boo xam ne du weesu ñeenti téeméeri at daal dana digg doomu waaye nekku na nag 630 bi dañ ko fee fekk ci bàyyi wala ci maam yi kon loolu tamit bëgg nañ ko cee jàngat waaw bari na ci daal lu ñuy indi loo xam ne nii doon lu ñu war a saxal loo xam ne dañ ko war a saxal ku ci amaat yeneen dégg-dégg tamit dañ lay ubbil buntu nga laabirinu ñu séddoog yow xam-xam boobu nga am waaw ndax lu dul ci liñ daan dégg ci bàyyi ak maam yi dégginoo tamit nañ ko daan déggee tamit ñu nettalee ko noonu ndax histoire tamit bokk na ci li tax mu am ak maandu mooy la nga dégg rek nga nettalee ko comme ni nga ko déggee ndax daan léeg-léeg ñun ñi laaj mag ñi ñun ñi nga xam ne dañuy faral di woo mag ñi di leen laaj léeg-léeg ñu laaj leen bëgg leen laaj déet loolu da ñun waxaale wuñ ñu ko woon moom lii rek lañ ñu waxoon loolu moom léeg-léeg ñu bari danañ mën a seede lii ma wax ku yàgg di laaj mag ñi saa yooyu ci boolee lu ci bokkul dañu loolu de waxuñu ñu ko woon lii rek lañ ñu waxoon kon histoire la ca gën a maandu ndax su fekkee ëllëg sunu njaboot dañuy ñëw ca kanam te histoire bi dañ koy soxla kon ñu ciy gën di góorgóorlu rek di ko dëppale ak maandu kon loolu tax ñu jëfandikoo ci Muxtaar Umaane lii ñu jëfandikoo ne amoon na ñu mu bokkal waaye loolu moo tax ñu jëfandikoo ci waaye loolu ñooñu mu bokkal tamit da ngay gis ne il faut yow mi koy wax nga ne loolu de lu woyof la maanaam lu wax la joo xam ne daal dëgërut nga xam ne ki koy jëlee ci yow loolu da koy jëlaale ci yow waaw loolu bëggoon nañ ko ci defaat ay jàngat léegi nag su ko defee ñëw ci suñ ñetteelu tomb bi tamit ñi ngi doon wax nañ Abdourahman ak Alpaate ñoo Moustapha Touré mi maami wàlla pe ñoo bokk baay wax nag daa xaw a jafe ndax bi ma waxee dama ne wax jooju kat mënuñu koo saxal ndax fañ ko jëlee saxaluñ ko woon loolu nag yow miy diglu da ngay bàyyi xel ne loolu ak xeebel taxut ñu wax ko wala ñàkk bëgg a bokk ak ñoom taxut ñu wax ko déedéet ñooñu kenn gënu leen ñooñu ku sañoon bokk ci ñoom wala nga sëtu ci ñoom waaw muy njabootuk Abdourahman Touré ak njabootuk Alpaate képp koo xam ne ni yaa ngi juddoo ci réewum Sénégal mii boo sañoon bokk ci ñoom
wala nga sëtu ca ñoom ndax ay tànneef lañ ci tànneef yi lañ bokk. waaw tànneef nag mun ta weesu ñu ne la sa maam sëtu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam foofu la tànneef tàmbalee foofu la yem nag kon ñoom ay tànneef lañ ndax ñoom tamit nin jotee seen histoire ñun tamit noonu lañ jotee suñu histoire rek. waaw waaye nag dafa fekk ne ba mag ña daan wax nan Moustapha Touré de ak maam yi ñoom sax daawuñu tudd tur loolu ma indaale ko ci histoire bi ñu bàyyi ko xel daawuñu tudd tur maanaam mag ñi moom dañ daan wax rek ne maam yi waa Yeew Touré de ak maam yi waa Màkka Touré de ak maam yi waa Lepp wax nañ ne ñoo bokk baay. waaw wax nañ ne ñoo bokk baay wax nañ ne seen baay daf leen a waxoon bi ngeen di dugg ci réew mi ngeen tasaaroo. waaw loolu leen seen baay waxoon waaw loolu mag ñi noonu la ko daan nettalee léegi nag ñun ndaw ñi bi ñëwee def ay gëstu nag def ay recherche ci leen dem ba xam ne ñu jëlee ci ay gëstu ñu ne ñooñu ko daa mel ne Ibrahima Touré lañ wax ne moom la seen baay tuddoon. gannaaw bi sax defaan nañ ay gëstu ci mbind yi ba mel ni sax Ibrahima moomu ba mel ni sax Muxtaar mii daa mel ni dañ ko tuddee maamam. kon loolu moo tax léeg-léeg tamit def attention bañ di saxal da ci am solo ndax loolu su ma juumut daa mel ni sëñ Xaadimul Umma mi constaté woon na loolu ci am mbind moo xam ne jotoon nañ ko ci mbindum sëñ Abdoulahi mu mel ne sëñ Abdoulahi lam jëfandikoo foofu daa mel ni Muxtaar Umaane maamam lañ ko tuddee. waaw daa mel ne loolu sax su ma juumut daa mel ni sëñ Abdoulatif waaw sëñ Abdoulatif moo ko signalé woon waaw daa mel ni maamam lañ ko tuddee. kon loolu dana tax tamit li nga dégg rek ca bàyyi ak maam ya nga bañ caa sensé dara na nga ko déggee rek nga nettalee ko noonu loolu day defaral day taaral histoire bi. waaw waaye boo ci dollee dara rek wala nga ñëw saxal rek wala nga wéral rek bu ëllëgee loola nu mu gën di dem rek loolu day gën di kii te histoire li tax mu riis li tax mu am solo mooy ni nga ko jotee rek de ko nettalee noonu. kon day mel ni sax fi ne nii Muxtaar Umaane ci jëmi boo xam sax am nañu luñ sukkandikee ci loolay sëñ Abdoulahi bind moom dafa mel ni baayam lay wax ne maamam lay wax ne moom lañ ko tuddee maanaam baayu Moustapha moom lañ ko tuddee. waaw kon loolu day mel ni kon Ibrahima gii mën naa daal di tuxu. waaw waaye nag lu mën di xew daal am na ñu wax ne Ibrahima Touré daal mooy seen baay moo jur Alpaate moo jur Abdourahman. waaw am na ñu wax loolu. waaw am na ñu wax loolu waaye wax jooju nag du wax joo xam ne nii du dëgër la nañ ko jëlee ca bàyyi ak maam ji wax ji dafa dëgër. waaw ci laay moo tax ma profité nag na la loolu lii ma la wax ne du wax ju dëgër joo xam ne nii man nga koo jël rek saxal ko ne forcément Abdourahmane ak Alpaate ak Moustapha Touré ñoo bokk bàyyi déedéet parce que histoire bi jotee wuñ ko noonu man nañ ko jotee ci mag ñi rek ñu ne daanañ wax ne de maami waa Lappe ak maami waa Yeew ak maami waa Màkka ñoo bokk bàyyi noonu lañ jotee histoire bi léegi nag ñi gëstu ba xam ne nag wax nañ ne est-ce que ñooñu Ibrahima ñooy seen baay. waaw noonu lañ ko jotee kon ci biir gëstu yi tamit ñu demaat ba gis ne Muxtaar Umaani mi dafa mel ni maamam lañ ko tuddee te waxoon nañ ne naar bi dafa batale woon ne bu juddoo ñu tuddee ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. waaw kon loolu lépp daal ay kii la yoo xam ne nii ay jàngat la yoo xam ne nii ci sunu waxtaan yi weesu ma jàngataat ko ci ndax léeg-léeg wax daa xaw a jafe. te wax daa xaw a jafe ndax léegi da ngay wax la ngay wax nga jublu ci rek ak maandu ngir bañ a wax loo xam ne nii toxale woo ko ci maam yi ndax lii ñuy wax ni dañ koy toxale ay maanaam luñ toxal la nekku ne dañoo toog rek di ko xalaat ci suñuy xel comme nag tooguñ di ko xalaat ci suñuy xel la ca gën a maandu nañ ko toxalee rek ñu koy indee noonu. waaw kon su ko defee loolu ñu saraa noonu nag moom lañ def ñi ay bayit ma jàngatuut lii ma waxoon ca Moustapha mbokkam yam bokkal Ibrahima maa leen faa ma jàngatuut lii ma waxoon ca Moustapha mbokkam yam bokkal Ibrahima maa leen faa ngir ba ma ne saxal ne Abdourahman moom Moustapha bokk fa néegi daymaan ngir ba ma ne saxal ne Abdourahman moom Moustapha bokk fa néegi daymaan saxal ko nag duma ko def ndax maam ya ngir saxalun
nañ maandu kon suñ wax ya te loola laa wax ca maam ja alpaate te xam ne sët yaa gën fa gaayee jiite du ak xeebel du bañ a bokk ak ñoom màkka tureeg yeew ku leen gën amul moom waaye ndigal la rot ca maandu lool ngir yàlla moom lay ragal man bàcc sibtu balla ngir jàngkat ya xam nañ saa wax jii wuute yewoon fa téere ya yow waa jii kon mën nañu yemale fii bu subaak jàmm insha allah kon daan mën a ñëw ci Muxtaar Umaane suñ jaar ak ay nijaayam insha allah ku ñu topp ci suñ jotaayi suba dan ci mën a ñëw ndem soob na yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sëti maam Muxtaar Umaane Touré seen mbokk la Bàcc Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Muxtaar Umaane ñoo ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëriñ Balla Xujja xalifa maam Muxtaar Umaane mu jàllaleel ñu ko ci sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan ñu del ci waat ci suñu émission bii ñu tuddee ndogul maam Muxtaar Umaane Jeng tey nag ñu fas yéene dugg ci waañu soxna Umaane Jeng fas yéene toggal maam Muxtaar Umaane ndogu tey nag dañoo fas yéene ñëw ci Muxtaar Umaane fan la war a juddoo ndax waxoon nañ leen année bi du jar ñu ci jaaraat muy 1630 lañ war a jàpp ne ci lay war a feeñ jamono waaye nag ban barab la war a feeñee jamono dañuy jàpp rek ne maam Muxtaar Umaane xañ na fa Abdalla Buri Faal Jeng may maamam ja xañ na foofu lay war a feeñee jamono ndax histoire bi ba mu tàmbalee ba léegi jàppuñ fenn foo xam ne nii wax nañ ne fa la Moustapha Touré nekkoon mook soxna Umaane Jeng lu dul fa Abdalla Buri Faal kon dañuy jàpp ne buñ xamee barab yi Abdalla Buri Faal nekkoon xañ na barab yooyu dañuy jàpp ne foofu la Muxtaar Umaane war a juddoo barab yooyu nag benn muy jeere wala muy ngëlig wala muy ndogal ndax ngëlig fa la Moustapha Touré nekkoon doon fa jàngale fa la xamante woon ak Abdalla Buri Faal Jeng Abdalla Buri Faal tamit ku ne xam ne tamit nekkoon na tamit warak kon dañuy jàpp ne ñetti barab yi nag am na bu ci gën a diggu doomu ci ñun muy ndogal daal fa lay yaakaar ne fa lay Muxtaar Umaane di war a feeñee jamono foofa ca jeere ca dëkkub Abdalla Buri Faal Jeng ba foofu lay jàpp ne fa lay war a feeñee jamono kon loolu moom lu ma jàpp rek la waaye noonu ma leen ko daan waxee rek saxal moom kenn du ko def ndax Muxtaar Umaane moom dafa yàgg ndax loo xam ne nii à peu près nañ ko ci ñeent seekal te am na ci loo xam ne nii danga ko doon ci say baay doon na ko ci say maam ñu nettali la ko waaye am na ci loo xam ne nii nag moom baay ak maam ya jotuñu koo nettali wala buñ ko jotee nettali tamit xaj na ñan ka waxoon ñooñu jotuñu koo nettali wala nettali boobu xaj na agsi wut ci ñun te histoire moom noonu ma leen ko doon waxee rek nu mu gën a maandu rek gën cee baax moo tax lii dañoo def ay calcul jàpp ne Muxtaar Umaane daal biographie am dana ci am loo xam ne nii moom danañ ci sukkandiku ci mbind mag ñi ndax am na tuuti lu mag ñi jot a bind loolu bu ñu avancé ba ci kanam tuuti danañ ci xam dara waaye am na ci loo xam ne moom faaw rek ay calcul
moo nu koy jox kon jeere daal ca ndogal dañuy jàpp ne fa la muxtaar umaane feeñee jamono wala muy ngëlig wala muy warak kon foofu la ñuy jàpp ne fa la muxtaar umaane feeñee jamono muxtaar umaane nag dañuy jàpp ne xaj na maamam moo koy war a tudd muy Abdalla Buri Fall Jeng mi nga xam ne moo jur umaane Jeng xaj na moo koy tuddee ko maxtaar umaana waaye loolu tamit lu nu jàpp la rek waaye jëlewuñ ko ci mbind jëlewuñ ko ci waxi mag waaye dañuy jàpp ne Abdalla Buri Fall daal war naa gis sëtam bii di muxtaar umaane war na koo gis daal ndax biñ defee ay calcul dafa mel ni umaana Jeng mii dafa bokk ci taawi Abdalla Buri Fall umaana Jeng dafa bokk ci taawi Abdalla Buri Fall kon loolu li ñuy jàpp rek mooy umaana Jeng ci taawi Abdalla Buri Fall yi la bokk kon dañuy jàpp ne muxtaar umaane xëñ na maamam moo koy war a tudd su fekkee nag ba ñuy feeñ ndax bu fekkee Abdalla Buri Fall moo ko may umaana Jeng xam nga loolu moom diggante boobu du war a sori diggante mayeeg ak doom buy feeñ diggante boobu moom du bari du sori tax ne fekk fa bàyyi Moustapha ci niñ ko nettalee kon li ñuy jàpp rek mooy maamam moo koy war a yar moo koy war a tudd tamit benn su ko maamam tudd yaru ko tamit li ñuy jàpp rek mooy xañ na ay nijaayam ñoo koy war a tudd wala ñoo koy war a yar xañ na kon mu doon ay nijaayam waaye li ñu gën a jàpp daal mooy maamam Abdalla Buri Fall xañ na mooy war a yar muxtaar umaane moo koy dugal moo ko war a jàngal tamit moo ko war a jàngal alquran ba li doomi soxna di man mu xam ko xañ na nag ba mu demee ba war a sañ ci ay dëkk moom loolu àggagun ci buñ ci àggee dana ko leeral xañ na booba mën naa nekk mu fekk maamam mu faatu su ko defee nag xañ na ay nijaayam ñoo fi des ak ay doomi nijaayam waaye lu mën di xew rek damay jàpp ne daal Abdalla Buri Fall mooy war a yar muxtaar umaane moo koy war a jàngal moo ko war a defal lépp loo xam ne nii baay warlul na ko doom ndegam Moustapha Touré nag bam del si waatu ci liñ wax dafa mujj gànnaar foofu la mujj faatoo foofu lañ ko denc kon dañuy jàpp ne maamam jii di Abdalla Buri Fall mooy war a taxaw muxtaar umaane lépp ci lu war ci moom tamit moo koy war a def lii nag luñ jàpp rek la ci ay calcul ak yàgg goo xam ne yàgg nañ ko ci histoire bi ak dund goo xam ne nii ñu ngi koy dund histoire bi loolu rek moo tax ñu jàpp ne xañ na muxtaar umaane daal diggante ak ngoneem ba lu jiitu muy samp kër xañ na ci maamam Abdalla Buri Fall moo ko koy war a defal waaw su fekkee nag Abdalla Buri Fall defalu ko loolu kon ne dañuy jàpp ne kon ay nijaayam ñoo koy war a defal loolu waaye nag jamono bi muy sañ ci dëkk moom loolu moom dañuy jàpp ne warta fekk maamam muy dund ci kaw suuf war na fekk maamam mu làqu la bu ko fekkee muy dund tamit dana ko fekk mu mageel lool ba yenn yu bare du ko tal xëy na loolu buñ ñëwee ci dëkk yim sanc insha allahu dana leer kon su ko defee lii nga xam ne nii moom lañ saraa ci juddug muxtaar umaane dafa mel ni defoon nañ ko ay bayit ci xasida ga nga xam ne nii moom lañ taarixal maam muxtaar umaane te waxoon naa la juddoom nga atum 600 junni bu teg 630 diggante ndey ja ak fa ay nijaayam wax nañ ne juddu ga fekku fa baayam ba umaane wan neelor wanag la dellu bàyyee ko maam
bàyyee ko maamam Abdalla am doylu ngir jàpp naa ne maam ja Abdaleehi kookaa ka tudd foofa wóor na leehi ngir mën naa fekke ak juddoom ca réew ya wala mu faatu doom ya doon nu kër ya benn nijaay ya yar ko it jàngal ko wala maamam ja Abdalla yarit ko diglooti leen yéen sëti maam umaana barabab juddoom mooy ndogal amaana xaj na mu nekk jeere fa maamam ja wala warak baa ngalik fa maam ja Abdalla nag nekkoon na foofa ngalik fa la ko Mustafa fekkoon di jàng nekkoon na it warak xaj na muy foofa juddug Maxtaar barab ba réer na foofa ndéem fan wi yàlla jox na ma ko bam doy summa delloo Sénégal dinaa ca def xëy gëstu mbiram summa amee lu yaatu taari xalaat ko bam gën na yaatu Maxtaar Umaane ay mbiram daa mel ne lu koy ñoŋal mooy sama mbir ci diina taxawu ay mbiram sàmm ko war na bàcc ngëbal bu dar doomi umaana xam naa ne am njàngam du génn maam ja benn muy maamam ja wala nag nijaay ja kon su ko defee yaakaar naa fii dees na fi mën a yam subaa nag ñu soog a ñëw ci nim sampee kër ak dëkk yi nga xam ne ni jot na ko sanci ba agsi càqami ba dugg lappe kon suba loolu mooy doon sunu bindub suba insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen sëti maam Maxtaar Umaane Touré seen mbokk la Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Maxtaar Umaane ñoo ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxo sëriñ Balla Xujja xalifa maam Maxtaar Umaane mu jàlle leen ñu ko ci sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan ñu del siwaat ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul maam Maxtaar Umaane tey nag ñu fas yéene dugg ci waañu soxna Umaane Jeng fas yéene toggal maam Maxtaar Umaane ndogu mu mel ne ku ñu toppoon ci sunu émission yi weesu ak si woon nañ jëmb ci Maxtaar Umaane ak feeñub jamonoom ak yan barab la ku ñu teppoon ci émission démb bi loolu leeraloon nañ ko tey nag ñu fas yéene ñëw ci dëkk yi nga xam ne nii moom la sanc insha allahu taala jëlee nañ ci sëriñ Abdullahi Jaxate moom sëriñ Muudu Hastu Jaxate moom tamit nee na maam Hastu Mbay Balla mi nga xam ne nii moo nekkoon turendu la di way juru sëriñ Muudu Astu Mbay nee na moo ko wax mu ne ko Maxtaar Umaane daal ngëtt googu fa la njëkkoon a dëkk gannaaw ba mu fa jógee nag la daal di ñëw sanc Càqami kon Càqami mooy dëkk bi nga xam ne nii moom la Maxtaar Umaane njëkk a sanc moom Càqami nee na bam sancee Càqami mu sax fa as diir daal fay dëxal doomam jañuy wax Balla Anta Ndaan Jeng xaj na ak ña fa nekkoon ca njaboot ga nga xam ne bi muy sanc lappe indaale wut Anta Ndaan Jeng nee na Anta Ndaan Jeng da ko bàyyi Càqami moo ko njabootam kenn ci ak njabootam topp ko bi muy sanc lappe
ñoom ñëpp dañoo des càqami mu daal di indaale xuja jaxate daal di ñëw daal di sañc lappe nee na nag bi mu sañcee lappe fekk booba benn soxna dong la Muxtaar Umaane yoroon foofa ca lappe muy xuja jaxate ndax ñaar la yoroon waaye kenn ki ma ngi ko bàyyi càqami moo ko ak njabootam léegi nag keneen ki ci des nag mu indaale ko lappe nee na bi mu ñëwee lappe nag ba sanc ko nag nee na ci la daal di dem Saalum jël fa soxnaam sañuy wax soxna Ajara Daraame kon lii mooy sababu Muxtaar Umaane sanc càqami sanc lappe kon ngëtt daal mooy dëkk bi nga xam ne fa la njëkk a jaar ba mu fa jógee la daal di sanc càqami xëy na nag barab yi nga xam ne nii nag fa la Muxtaar Umaane wàccoon moom barab yooyu barab yu naqaree xam lay doon ndax pour mën a xam ne fii daal mooy barab bi nga xam ne nii fa la Muxtaar Umaane wàccoon moom loolu moom dana xaw a jafe lool ca càqami dana xaw a jafe lool tamit ca lappe waaye ñi diglu daal moom li leen ci gën a intéressé doon li nga xam ne nii moo leen ci gën a jox wàccuwaay mooy ñu xam dëgg-dëgg yi dëkk bi nga xam ne moom la njëkk a sanc ak bam ca toftal waaw waaye nag xëy na barab bi fii la wàccoon fii moo doonoon ab néegam fii la daan teg piliyaanam loolu moom xañ na buñ ko mënoon a xam nag mu baax waaye nag du yomb ndax mag ñi moom dañ daan dëkk fii ba mu yàgg ñu dem dëkkaat fële waaye nag du génn benn gox bi ndax càqami googu boo fa demoon du ñàkk daan la wax ay sancaat yoo xam ne nii yëpp ci biir dëkk ba lay doon boo ñëwoon lappe tamit du ñàkk daan la wax ay sancaat yoo xam ne nii yëpp ci biir dëkk ba lay doon waaw kon daal Muxtaar Umaane ba mu dëkkee ngëtt daal man nag damaa jàpp ne ngëtt googu fa la nekkoon ak soxna Anta Ndaan Jeng mi nga xam ne nii mooy soxnaam sam njëkk a jël kon xañ na bi mu ñëw di sanc càqami la daal di indaale Anta Ndaan Jeng ñu ko indaale foofa nag mu njaboot na fa moom Anta Ndaan Jeng waaw mu bàyyee ko njaboot ga daal di ñëw sanc lappe indaale xujja jaxate nee na xujja jaxate moom da koo indaale lappe waaw loolu nag day mel nii njabootuk maam Balla Anta Ndaan Jeng des gën des càqami ba jamono bii ñu toll nii nga xam ne ñoom rek ñooy moom càqami loolu ndigal la lu bàyyi ko ci Muxtaar Umaane waaw loolu moom kenn ku ne mën nga ko waat ne loolu ndigal la lu bàyyi ko ci Muxtaar Umaane waaye kon njabootuk xujja jaxate ak njabootuk Ajara Daraame ñoom tamit moom gi nga xam ne moom gi ñi moom lappe loolu tamit xañ na mën nañoo wax ne liggéeyu Muxtaar Umaane la waaw ndax lii sëriñ Abdullahi moo ko wax na maam Astu Mbay Balla moo ko wax léegi nag jàpp nañ ne càqami ci calcul yi nga xam ne moom lañ war a def ndax bu dee Muxtaar Umaane 630 lañ wax na la feeñ jamono kon xañ na buy sanc ab dëkk ñeent fukki at moom dana ko am moo tax sama jàpp ne ngëtt googu doonu dëkk boo xam ne moom moo ko sancal boppam xañ na dafaa nekkoon waaw du doon dëkk boo xam ne nii xañ na moo ko sancal boppam ndax bu fekkoon moo ko sancal boppam du ñàkk bu ñëwee ba sanc càqami dana fa yebal kenn ci ak njabootam mu nekk fa xañ na nag lay dëkk boo xam ne dafaa nekkoon xañ na soxnaam nag ñu Anta Ndaan mi mën na koo jëlee ci mën naa nekk ak moom ci ay nijaayam gannaaw ba mu nekkee ak moom ci ay nijaayam gannaaw bi mu ñëw sanc ngëtt gannaaw bi mu sancee ngëtt nag gannaaw bi mu ñëwee ngëtt ba dëkk fa nag gannaaw bi nag mu indaale ko càqami loolu nag xañ na du sori
année 1675 gannaaw bi mu juddoo ba am ñeent fukki at ak juróom. su fekkee nag bi mu sancee càqami tamit gannaaw bi mu dëxal fa ak njabootam kon damay jàpp ne booba Maam Balla Anta mii xaw naa dëgër ndax Maam Balla Anta bu sukkandikoo ci doomam dañuy wax Maam Madun Maram da ngay xam ne Maam Balla Anta mii mag la lool ba àgg ci lool. waaw loolu nag ab seetlu boo xam ne man seetlu naa ko waaye day mel ni Abdullahi Mareema Ka day am caatam maam day caatam Maam Madun Maram loolu nag lu ma yaakaar la jàpp ko ndax boo xoolee ñoom Balla Xari Jaara moomu nga xam ne nii mooy maami waa Dakar doj boo xoolee ak njabootam day mel ni Balla Xari Jaara rek day mel ni doomam rek ak doomam rek dañuy xaw a maase ak Abdullahi Mareema Ka waaw boo xoolee njabootu Balla Xari Jaara tamit moom day mel ni rek Maam Balla Anta sax est-ce que Muxtaar Umaane ko mag waaw waaw boo ko jaaree ci Balla Xari Jaara waaye nag boo ko jaaree ci Abdullahi Mareema Ka moom day yam ak kër Balla Xujja waaw day yam ak kër Balla Xujja kon moo tax ma jàpp ne Maam Balla Anta moomu xañ na moo ca mag xañ na loolu sax des na ci ñëw duñ ci bañ a xuusagun ndax mën naa yóbbu kii bi waaye loolu daal dinañ ci ñëw ci kanam ndax loolu émission yi ñëw ci kanam lañ ci war a ñëw waaw kon dañuy jàpp ne kon càqami googu daal ba mu fa nekkee ba am fa ñaar fukki at ak juróom di tombeeg 1695 ba am fa ñaar fukki at tombeeg 1695 xañ na lay sañc lappe ndax booba dana fekk njaboot ga dëgër ndax su fekkee da ngay dem di sañcaat beneen dëkk bàyyee dëkk boobu sax njaboot boobu fekk na xañ na sax njaboot sax ñu jël soxna ndax dëkk doo ko bàyyi jigéen noonu rek mu nekk fa kon man damay jàpp ne boobu fekk na Maam Balla Anta mu dëgër lool ba war a samp kër xañ na kon loolay tax mu tàyyee yóbbaale Maam Balla Anta lappe kon day daal di bàyyi Maam Balla Anta rek càqami rafaatalee ko càqami waaw ndax da koy fekk mu dëgër waaye su fekk ko mu dëgër yaakaaruma ne da koy yóbbaale ndax boobaa day mel ni Maam Balla Anta ab yaram dana des am njàngam des léppam des waaye ni sëñ Abdullahi bindee dafa ne càqami moom da koo daal di bàyyee rek soxna Anta Ndaan Jeng mook ak njabootam kon njabootam googu fekk na leen ñu dëgër lool waaw fekk na leen sax ñu jàpp naan ñu mën a samp kër te loolu am na lu koy firndeel ci lenn ci njabootuk Maam Balla Anta waaw am na ci lenn lu koy firndeel lenn ci njabootuk Maam Balla Anta waaw kon looloo tax nag at yi nag dañ ko def at yoo xam ne ay calcul lañ ko def ak yàgg gu yàgg ci histoire bi ak toujours rek suñu borom di ñu ci defal ndimbal waaye nag teguñ ko fenn foo xam ne nii dañ naan jëlee nañ ko ca diw mu jëlee ci diw wala déedéet li nga xam ne jëlee nañ ko ci sëñ Abdoulaye Jaxate tamit na ko sëñ Abdoulaye Jaxate nettalee rek ñun dañuy am maandu googu nettalee ko noonu rek waaye duñ ca dolli dara waaye nag bu dee at yi moom loolu moom sama calculu bopp la moo tax ma jàpp ne daal 75 lay war a sanc càqami ba mu fa defee ñaar fukki at muy 95 mu ñëw sanc lappe te loolu calcul bii ku ma diglu ku ma topp ci kanam tuuti ci sunu waxtaan yi ca kanam yaakaar naa calcul bii ma def nii dana gën a leer ndax dinaa ñëw ci ak njabootam ba nim buy jiyee sunu borom incha allah ku ñuy topp rek ci sunu waxtaan yi ca kanam loolu lépp des na ko leeral kon mu mel ni lii nga xam ne moom lañ saraa nag
moom lañ defoon nañ ko ay bayit ca xasida ga nga xam ne nii moom laa doon way maam Muxtaar Umaane sama xasida ga nga xam ne nii maa ngi doon tagg maam Muxtaar Umaane damaa waxoon ne Muxtaar Umaane ba mu demee ba samp kër doomi nijaayam la jël wax ji dëgër yëral ma mbindum sëriñ Abdullahi moom sëriñ Xamsatu neel billahi maam Anta Ndaan la njëkk a jël ci soxna nijaay ja moo ko jur mbiram ya sax na mu dem ngëtt foofa la njëkk a dëkk foofa la jógee sanc bii la dëkk càqami mooy dëkk bam njëkk a sanc sax na fa diir bu yàgg wóor na bàcc Seex Abdullahi Jaxate moonu ko wax ne xastu mbay Balla Ture moo ko wax nee na keroog ba mi sanc lappe càqami moom la jox doomam ja sàppe wuutal fa soxna Anta Ndaan ak doom ja kookaa di Balla Anta mooy yaakaar ja wuutal fa soxna Anta Ndaan ak doom ja kookaa di Balla Anta mooy yaakaar ja daldi ànd ak sun maam ja Xujja Jaxate ñëw sanc lappe ji la wax du nëxati ba mu sancee lappe la jël Xajara Daraame kookaa di yaayi Lëmin Xajara Daraame maam Anta Ndaan la njëkk fa jeere mu teg ca Xujja Jaxate moo biire Xajara Daraame mooy ñetteel ba foofa moo Xujja Jaxate ñoo nekkoon lappe des foofa maam Anta Ndaan moom musta dëkk lappe fa càqami foofa la sax di sàppe càqami nag ab sancam du soori 1675 jàppal lu leeri 1695 lappe di sanc ba ngir ji la wax saa delluwaay mooy calcule ba waaw kon su ko defee fii des na fi mën a yem ba subaak jàmm insha allahu taala su ko defee daan mën a ñëw ci Maxtaar Umaane soxna yooyu nga xam ne nii moom la dëkkoo woon insha allahu taala ku ñu topp suba rek ci sunu émission suba bi danañ gën a xuus ci Maxtaar Umaane insha allahu taala ndem som na yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen sëti maam Maxtaar Umaane Jeng seen mbokk la Bàcci Ture moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Maxtaar Umaane noo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Balla Xujja xalifa maam Maxtaar Umaane di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan ñu del siwaat ci sunu émission bii ñu tuddee ndogul maam Maxtaar Umaane Jeng ñu fas yéene duggaat nag ci waañu soxna Umaane Jeng ngir toggal maam Maxtaar Umaane ndogu mu mel ni démb ku ñu toppoon ci sunu jotaayu démb ba ñi ngi doon leeral Maxtaar Umaane ni mu sañcee càqami ak ni mu sañcee lappe tey nag ñu fas yéene ñëw ci soxna yi nga xam ne nii moom la Maxtaar Umaane dëkkoo woon ak njaboot gi nga xam ne nii moom la fa am Maxtaar Umaane nag dañoo wax ne Anta Ndaan Jeng moom la njëkk a jël Anta Ndaan Jeng moomu nag jàpp nañ ne doomu nijaayam la maanaam ay nijaayam ñoo ko may donte Anta Ndaan nag jiitu moo woon a teewlu turu baay ba waaye daal kenn ci nijaay yi Maxtaar Umaane moo jur Anta Ndaan moo jur Anta Ndaan Jeng kon Anta Ndaan Jeng moomu moom la Maxtaar Umaane njëkk a dëkkoo ba mu ko dëkkoo tamit ñetti doom rek lañ jot a xam ci ak njabootam ñetti doom yooyee mooy maam Balla Anta Ndaan Jeng
moom laa la waxoon démb ne la moom la Muxtaar Umaane bàyyiloon càq mi bi muy sañ ci lappe ak ku ñuy wax Balla Mbijjeen ak ku ñuy wax Faa Penda Anta Ndaan Jeng kon ñett ñii ñoo jot a feeñ ci njabootu Anta Ndaan Jeng man naa des nag ndax Muxtaar Umaane njabootam gu jigéen moom daa mel ni feeñu xanaa Faa Penda mii ma ci jot a tudd rek moom xañ na moom ci njaboot gu jigéen gi la bokk waaye Muxtaar Umaane moom man jàpp naa ne am na ay jigéen daal waaw xañ na doom yi jigéen ñi moom comme jigéen ñi moom askan woo dem rek daanaka moom pour nga gis jigéen ñi moom problème la waaw jigéen ñi moom daa mel ni bu njëkk buñ masaana dem kër rek jeex na kenn du leen limaale ci dara xam naa ne loolu nag li réeral jigéen ñi ci la bokk kon day mel ni Muxtaar Umaane moom xañ na am na ay doom yu jigéen waaye doom yu jigéen yooyu nag xañ na mag ñi amuñu woon ak farlu ci man leen a bind ak ci man leen a dajale waaw kon Anta Ndaan Jeng daal moo fa am Balla Anta ak Balla Mbijjeen ak Faa Penda Anta Ndaan Jeng waaw su ko defee nee naa la Anta Ndaan Jeng nii nag doomi nijaay Muxtaar Umaane Jeng la waaw kon su ko defee daal jàpp naa ne Balla Anta moo ca mag Balla Mbijjeen topp ca Faa Penda Anta Ndaan Jeng topp ca waaw su ko defee ñu ñëw ci ñaareelu soxna bi nga xam ne ni moom la jël muy ab ñaareelam muy Xujja Jaxate Xujja Jaxate nag moo fa am maam ma Xujja Ture ak saa Xujja Ture ak ma Demba Xujja ak Balla Xujja waaw jàpp nañ ne nag Xujja Jaxate mii maam ma Xujja Ture moom la taawloo kër Muxtaar Umaane ndax bu delloo ci mbind mag ñi ñaare ñoom ñëpp bu ñu bind dañuy njëkk a bind maam ma Xujja buñ noppee ñu teg ci saa Xujja buñ noppee ñu teg ci ma Demba Xujja mujjee bind Balla Xujja comme Balla Xujja nag moom la ñu mujjee bind te loolu day feeñ ci Baay Sëriñ bu sa am mbindam di feeñ ci mbindum Sëriñ Abdoulahi Jaxate di feeñ ci mbindum Baay Jas bu kon damay jàpp ne maam Xujja Jaxate moomu xaj na kon ma Xujja Ture mooy ab taawam saa Xujja topp ca saa Xujja nag moom lañ doon wax ma Sàmba Xujja ma Demba Xujja topp ca Balla Xujja topp ca waaw lii nag lu ma jàpp rek la du loo xam ne nii dama ko jëlee ca mag ña wala ma jëlee ko ci am mbind waaw kon daal li ma jàpp mooy Xujja Jaxate daal moom maam ma Xujja Ture mooy ab taawam saa Xujja moo ca topp ma Demba Xujja topp ca Balla Xujja topp ca su ko defee nag Xujja Jaxate mii baayam mi ngi tudd Alsaan Kumba Sigi Jéey di doomi Yiiri Tàkko Caam Yiiri Tàkko Caam mii di doomi Lamin Yoro Lamin Yoro di doomi Musaa Farimata di doomi Omar Kaba waaw mu mel ne Xujja Jaxate mii tamit doomi ku ñuy wax Joor Jeng la di bokk ci néegu boroobe kon moom mbokkum Muxtaar Umaane la ndax mbokkum yaayam la waaw maanaam Xujja Jaxate yaayam mbokkum Muxtaar Umaane Jeng la ndax mbokkum yaayam Umaane Jeng la kon Muxtaar Umaane ba tey rek soxnaam su jëkk doomu nijaayam la soxnaa si ñaareelam tamit benn mu doon doomu ndeyam waaw wala daal mu doon mbokkum yaayam mu ko jege daal waaw kon léegi su ko defee nag Muxtaar Umaane bi mu demee ba sanc lappe ba noppi nag dañoo wax ne dafa dem Saalum waaw la wuti woon Saalum nag xam naa ab gëstu la laaj moom waaw ndax fekkuñ ko ci mbind mag ñi ñu leeral Muxtaar Umaane lan la wuti woon Saalum waaye man damay jàpp ne xañ ne xam-xam la fa wuti woon xañ na xam-xam boobee nag ba mu ko amee nag ba mu ñëw nag la jëlaale soxna Ajara Daraame waaw soxna Ajara Daraame mii ma nga dëkk Ndaraame di doomi ku ñuy wax Omar Daraame googu nag ay nit yi diine lañ yu mag a mag
di ay niti lislaam di nit ñu am ak juddu waaw te xam nga Muxtaar Umaane moom tuwaar fa kàlla dafa am ak juddu ci wàllu baayam am ko ci wàllu yaayam ndax ab doroobe la moom Muxtaar Umaane xañ na sax wàllu kër yaayam bala ñoo ñëw ci Muxtaar Umaane ni mu faatoo ba génn àddina dana ñëw ci wàllu kër yaayam kër ndeyam danañ ci ñëw insha allah tuuti leeral ak càllalaam waaye loolu dañoo bëgg a leeral Muxtaar Umaane njaboot gi ba noppi rek waaw waaye insha allah yaakaar naa bu subaa danañ mën a ñëw ci Muxtaar Umaane yaayam leeral ko ba mu leer waaw kon daal bam sañcee Lappé rek la daal di dem Saalum jël fa Ajara Daraame waaw am ca Moustapha Ajara Daraame ak Lamine Ajara Daraame waaw ñun nag liñ jàpp mooy wala man boog li ma jàpp ak ñenn ci mbooloo mi du ñëpp nag mooy dañuy jàpp ne Lamine Ajara mii mooy Moustapha Ajara wenn tur la ndax biñ defee ay gëstu xóotal suñu gëstu gannaaw bi dañoo xam ne Moustapha mi sañ ci Touré Mbond Muxtaar Umaane moo ko jur xañ na moom la Muxtaar Umaane tuddee baayam léegi nag biñ defee ay gëstu nag lañ xam ne Moustapha mi yaayam Daraame la sant kon foofa dañuy jàpp ne te Muxtaar Umaane jenn soxna rek la yoroon ju sant Daraame muy soxna Ajara Daraame comme Moustapha moom Muxtaar Umaane ko jur te Moustapha yaayam Daraame la sant te Muxtaar Umaane jenn soxna rek la yoroon ju sant Daraame muy Ajara Daraame kon loolu li ñuy jàpp mooy Ajara Daraame mii mooy war a jur Moustapha mii nag dañoo jàpp ne moog Lamine Ajara mii nekkoon Lappé di bàyyi Balla Maam Penda Gajaga dañuy jàpp ne daal du ñaari tur waaye benn tur la waaw liñ jàpp nag mooy lii nag ay analyse la yoo xam ne man maa ko jàpp li may faral di wax rek comme histoire bi moom yàlla dimbale nañu yàgg nañ ci te am nañ ci ab bëgg-bëgg bët bu set tamit yàlla dina ci dimbale rek di ci yee sunum xel ndax dañuy bëgg buñ accès foo xam ne nii ci xel rek lañ ko teg ak yàgg ci métier mi loolu tamit dañ koy leeral ndax ñiy diglu mën a xam ndax histoire moom saxal ci dara dafa xaw a dansé daal lii may wax nag liirkat yi ñi nga xam ne dañuy liir xam nañ ci dara histoire moom ni nga ko jotee rek dee ko nettalee noonu ndax loolu mooy tax mu gën a maanu ñiy diglu tamit ay xel lañ yor su boobaa ñoom danañ mën a xam lii mën naa am wala munta am waaye lii daal man li ma jàpp man Bàcci Touré mooy comme Balla Xujja moo jóge woon Lappé dem sañc Touré Ndula xaj na nag Balla Xujja mii maa ngi lay wax léegi dañ ne man jàpp naa ne mooy war a doon caatum Xujja Jaxate te xam ngeen ne Ajara Daraame mii ab ñetteel la waaw ab ñetteel la ndax moom la Muxtaar Umaane mujjee denc wala boog moom lañ xam ci soxna yi mujjee denc léegi nag damay ragal Ajara Daraame mii nag doomam ji ñu wax Lamine Ajara day maaseeg Balla Xujja maanaam ñoom ñaar dañuy bokk génération léegi nag bu ñu bokkee génération nag ñoom ñaar dañuy juboo nekk benn ndax ñaar ñu bokk benn baay bokk génération ñaare duñ faral di tàqalikoo ñaare lu ci ëpp rek ay xarit la ñuy doon waaw loolu moom ku dem ci biir famille yu bari day faral di am ñaar ñoo xam ne dañoo bokk benn baay bokk benn génération ñaare ay xarit la ñuy doon moo tax ma jàpp ne nag Balla Xujja bi mu sañcee Touré Ndula ba nekk fa damay ragal ne Lamine Ajara Daraame mii da koo fekk si foofa ba mu ko fekk see foofu nag mu dem sañc Touré Mbond ndax Touré Mbond ak Touré Ndula sorewuñ waa diggante la boo xam ne nii du diggante bu sore waa te booba mag ñi comme dañoo bëggoon suuf ñaare duñ xat-xatloo te jamono boobu àll bi yaatu na fu la neex man nga sañc am fa ay tool yu bari
moo tax mu ragal na nag ba mu demee Touré Mbonn nag moom Alamin Ajara mii ñu ko fay wooye Moustapha waaw fekk nag Lappé moom tur woon miin mooy Lamin Ajara mu ñëw Touré Mbonn nag ñu ko fay wooye Moustapha man lii laa jàpp waaye tamit am na ñoo xam ne nii leen jàpp daal mooy Ajara Dramé mii daal moo am Alamin Ajara moo jur tamit Moustapha loolu am na ñu jàpp loolu waaye am na ñu jàppalee waaye xaj na nag sëñ Xaadimul Umma mi nga xam ne nii sëtub Lamin Ajara Dramé la mook sëriñ Alaaji Touré mi nga xam ne sëtub Moustapha Ajara Dramé la ca Touré Mbonn xaj na ñoom ñaar doon nañu waxtaan xool ba xam ñaari tur yi dañ koy bàyyi mu doon benn tur seen waxtaan woo nag xawma woon fan la mujjee ba xam loolee saxal nañ ko wala saxaluñ ko waaye man daal lii moom mooy li nga xam ne nii moom laa jàpp ne daal du wërta doon ñaari tur waaye benn tur la waaye lii rek lu ma jàpp la rek doonul loo xam ne dama koo saxal wala damaa wax ne lii mooy li am wala lii mooy li wér waaye lii daal sama analyse la rek ma jàpp ne daal Balla Xujje comme dafa jóge woon Lappé dem sanc Purendu la Alamin Ajara mii damay jàpp ne moo ñëw sanc Touré Mbonn tudd fa Moustapha waaw loolu daal kon mooy li nga xam ne nii indiloon naa leen ko ci ñetti soxna yi nga xam ne nii moom la Muxtaar Umaane dëkkoo su ko defee nag la ma daan faral di def mooy xasida ga nga xam ne nii man maa ci doon tagg Maam Muxtaar Umaane di ci leeral ay jaar-jaaram akuk njabootam waxoon naa ci biir xasida ga ne xaaral ma wax la ñetti soxna yam dëkkoo Muxtaar Umaane soxna ya moo leen jagoo maam Anta Ndaan kookaay doomi nijaayam xam na ca ñett yu ma xam ci doomam maam Balla Anta jàpp naa mooy taaw ba faa Penda Anta Balla mbijjeen ñetteel ba mu delli jël meenam doomi Joor Jeng mooy mbokk yaay ja soxna maam Umaane Jeng mooy sunu maam soxna Xujja Jaxate am na fa ñeenti doom man maa koy waxati ma xujja nag saa xujja Demba Xujja ngir jàpp naa caat ma mooy Balla Xujja mu dellu dem fa néegi Ndaraame Saalum maam Hajara moom la fa jël lii moo xam na fa Moustapha wala min Hajara ngir jàpp naa tafaay Lamin moom Ajara ngir jàpp naa tafaay Lamin moom Ajara waaw kon su ko defee fii dees na fi mën a yamandi bu subaak jàmm nag ñu ñëwal leen ci soxna Umaane Jeng mi nga xam ne mooy yaayu Muxtaar Umaane leeral dara ci wàllu kër yaayam insha allahu taala ndem sob na yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen sati maam Muxtaar Umaane Touré seen mbokk la Bàcci Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Muxtaar Umaane noo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Balla Xujja xalifa maam Muxtaar Umaane di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan ñu del siwaat ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul sëriñ Muxtaar Umaane tey nag ñu fas yéene dugg ci waañu soxna Umaane Jeng ngir mën a toggal maam Muxtaar Umaane ndogu mu mel ne ku ñu toppoon démb ci sunu jotaay bi leeraloon nañ Muxtaar Umaane soxna yim dëkkoo woon ak barab yi leen jële woon ak soxna yooyu njaboot gan fa am kon bala ñuy ñëw ci njabootuk Muxtaar Umaane wala bala ñuy jeexal ci Muxtaar Umaane bala ñuy ñëw ci ak làqoom moom Muxtaar Umaane kon dañuy ñëw leeral leen Umaane Jeng yaayam ndax Umaane Jeng yaayam dafa mel ni ñaari wax da cee am waaye nag ñaari wax yooyu am na ci bu ci gën a wér ndax
sëriñ Saalihu Jeng ñu bari xam nañ ko di sëtub Abdalla Buri Fall Jeng moom waxoon ne ma maam Abdalla daal du mu jógee walal ba dem ngaañax ba mu sañcee ngaañax tamit mu dem caameen Bakri jël fa dorobe ba ñuy wax Awa Caam maam ca Baraama Abdalla Ayib Abdalla Malik Abdalla Umaane Abdalla nee na bi mu jógee foofu nag la dem soog a sañc ndogal foofa jeere bi mu sañcee ndogal jeere nag booba nee na ba muy dem dafa ànd ak Umaane Jeng waaw ànd ak Umaane Jeng yóbbaale ko léegi nag mu jël fa soxna Anta Xuma mu am paseer Anta Xuma ak buya Anta Xuma ak mu kodde Anta Xuma wax ji ma sëñ Saaliw Jeng wax sax dafa mel ni ku ma toppoon ci sunu waxtaan yee weesu maa ngi doon leeral nan Umaane Jeng kat mel na ni bu doonu taaw Abdalla tamit ci doomam yu mag yi la bokk kon analyse yooyu ñu defoon day mel ni wax jooju buñ ko méngaleeg li ma sëñ Saalihu Jeng wax day daal di dëppoo kon sëñ Saalihu Jeng mii ngi ne ma Umaane Jeng kat Awa Caam a ko jur te bokk na ci liy dëgëral wax joojee Awa Caam ab dorobe la te Maxtaar Umaane ab dorobe la kon loolu bokk na ci li koy dëgëral waaye bokk na ci liy dëgëral wax jooju tamit sëñ Saalihu Jeng mii nga xam ne ni baayu Maxtaar Umaane mooy maamam kon moom ma fasatu lam doon dégg ca mag ñooñee doonante ko ci seeni baay doonante ko ci seeni maam kon wax ju gën a dëgër loolu tamit dana jafe ñu amaat ko fa neen waaw ndax tey ji soxna su sant Touré ñun ñu waa Touré buñ ne diwa ko jur yaakaar naa bu keneen jóge woon feneen ne diw juru ko tamit ñun ñu ne diwa ko jur moom te sant Touré yaakaar naa suñuy wax mooy gën a dëgër kookee lam wax waaw moo tax loolu mu wax ne Awa Caam daal moo ko jur man foofu laa gën a ànd wax jooju tamit moo gën a dëgër ci man waaw moo gën a dëgër ci man léegi nag bu dee Anta Xuma mi nga xam ne nii nag jàpp nañ ne moo jur Umaane Jeng Anta Xuma moom am ci wax ju dëgër daa xaw a jafe maanaam nga am ci wax joo xam ne daal day dëgër lool waaw dégg nañ ko nii rek ci Touré gi nii waaye nag taxut tamit ñi koy wax ñëpp ñu mën koo jëlee daal ci fu leer fu dëgër na maam sàngam ci askanu Touré yu moo ko wax waaw loolu moom jotagut a am ci Anta Xuma waaw xam na ñu bari dañuy jàpp ne daal diggante Xuma ak Touré seenub diggante yàgg na xam ne ñu bari foofu lañ koy teg waaye nag wax ju dëgër ju leer naññi ndax sëñ Saaliw Ñaŋ moom ni mu ko expliqué dafa leer ndax dafa la wax ne la Awa Caam moom la jëkk a dëkkoo am ca Baraama Abdalla ak Ayib Abdalla ak Malik Abdalla ak Umaane Abdalla jóge fa dem sañc ndogal am ànd ak Umaane Jeng jël fa Anta Xuma mu am fa seere Anta Xuma ak buya Anta Xuma ak mu kodde Anta Xuma xam nga loolu moom moo gën a wér ci yow mi nga xam ne da ngay jekki-jekki rek na Anta Xuma daal moo ko jur te doo wax ne man kat maam sàngam wala baay sàngam wala téere sàngam nee na nàngam kon Anta Xuma mi moom wax dëgg yàlla dégg naa ko nag waaye moo ko déggee ba tey tamit bu Awa Caam bii daal moo gën a dëgër ci man waaw kon daal
li ñu war a gën a mën a jàpp daal pour man koo saxal daal wala buñ ko saxalu tamit man li gën a dëgër daal gën a leer daal mooy Awa Thiam daal waaw ndax Awa Thiam moom ko dëkkoo woon muy Abdallah Buri Fall ab sëtam moom moo wax ne moo jur Umaana Jeng kon wax jooju daal yaakaar naa ne mën a am ju ko gën a leer daal dana xaw a jafe pour nga mën a gis wax ju ko gën a leer waaw waaw kon daal yaakaar naa lii lañ indi woon tey na daan ko leeral ci soxna Umaana Jeng bi nga xam ne nii yaayam dañuy wax soxna Awa Thiam te am nañu waxoon ne Anta Xuma ko jur kon bu subaa jàmm incha allah danañ mën a continuer nag ci Muxtaar Umaane incha allah bu ni génnee àddina ndem soob na yàlla mu mel ne nag waxoon nañ ci suñ xasida ga ñi tagg maam Muxtaar Umaane ne Umaana Jeng ndeyam ja soxna Awa Thiam ndeyam ja caamin la dëkk moo bañ xaraam am nañu wax Anta Xumaay ndeyam ja man jàpp naa maam Awa Thiam mooy ndey ja Saalihu Jeng moo ma ko wax ngir neena ma ngir ji la wax kenn du ko dindi bir na ma ngir ji la wax kenn du ko dindi bir na ma kon mën nañu yemali fii ba subaak jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen sëti maam Maxtaar Umaane Touré seen mbokk la Bàcc Touré moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Balla moom sëriñ Abdullahi moom sëriñ Moodu Amina moom sëriñ Balla Xujja moom sëriñ Muxtaar Umaane Touré ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Balla Xujja xalifa maam Muxtaar Umaane Touré noo ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Ilimaan ñu del siwaat ci sunu émission bi ñu tuddee ndogul maam Muxtaar Umaane Jeng tey nag ñu fas yéene dugg ci waañu soxna Umaane Jeng ngir toggal maam Muxtaar Umaane ndogu mu mel ni nag ku ñu toppoon ci sunu émission yi weesu ñëwoon nañ ci Muxtaar Umaane soxna yim dëkkoo woon ak doom yu barkeel yi ko suñu borom defaloon waaye démb sax ñu ngi doon leeral Umaane Jeng way juróom bu jigéen wuute yi nga xam ne ni jot na cee am kon tey jii dañuy ñëw ci dundu maam Muxtaar Umaane ni mu nekk woon lappe maam Muxtaar Umaane nag benn yoon lañ masa xam mu génn mooy bi mu demee Saalum jël fa soxna Ajara Daraame waaye xamaatuñ ci beneen yoon ci gëstu yi nga xam ne jot nañ koo def waaye daal Saalum moom leer na nañ ne demoon na fa xañ na nag lam fa wuti woon xañ na mooy xam-xam xañ na loolu mooy sabab bi tax mu jël fa soxna Ajara Daraame ndax loolu moom sëñ Abdullahi bind na ko mbind mu leer naññi na maam Xastu Mbay Balla moo ko ko wax kon benn yoon boobu lañ jot a xam ci Muxtaar Umaane na génn na ko dem Saalum te ba muy ñëw mu indaale sunu maam ju tedd ja soxna Ajara Daraame soxna Ajara Daraame moom moo ko jural Moustapha Ajara Daraame ak Alamin Ajara Daraame su ko defee nag Muxtaar Umaane moom ak dundam am na ci loo xam ne nii xañ na dana jëfee leeral ndax dafa xaw a yàgg te am na ci loo xam ne nii moom baay ak maam yi jot nañ koo yóbbaale ndax xam nañ ne Muxtaar Umaane moom lappe mooy dëkk bi mujjee sanc loolu moom lu leer la jàpp nañ ne tamit foofu lañ ko denc insha allahu dinañ ci ñëw waaye mënuñu laa wax ne la fii kat moo doonoon am néegam wala fii la daan teg piliyaanam wala nii la daan solo
xëy na nag bu dee jëmm ja moom jot nañ koo doonante ci suñuy baay ak suñuy maam ndax wax nañ ne Muxtaar Umaane am njool la woon am njool mu siggi la woon waaw maanaam njool mu matoon sëkk la waaw kon loolu xañ na waa Touré néew na ci loolu sax nga gis ci ku gàtt xañ na kon loolu dañ koo jëlee rek ci sunu maam Muxtaar Umaane Touré kon Muxtaar Umaane moomu daal mën nañoo wax ne nam nekke woon lappe rek mooy jaamu yàlla doon ab jàngalekat buy jàngale doon ab yarakat buy yare ci lislaam loolu nag li ñu koy tegtal mooy njabootam gii ndax olof dañuy wax ne ab tegale sax bu jubee dañuy wax ne ba jiitu moo jub waaw ab tegale bu jubee dañuy wax ne ba jiitu moo jub kon njabootam gii nii ñu mel luñ doon ne ci seeni baay la seeni baay doon ne ko ci seeni maam doon ne ko ci maam Muxtaar Umaane Touré kon nii nga xam ne noonu la waa Touré mel rek man ngaa wax ne nii la Muxtaar Umaane Touré meloon ndax luñ doon ne ci seeni baay la seeni baay doon ne ko ci sunuy maam sunuy baay doon ne ko ci sunuy maam luñ doon ne ci sunuy baay la sunuy baay doon ne ko ci sunuy maam doon ne ko ci maam Muxtaar Umaane kon Muxtaar Umaane moomu mën nañoo wax ne lii mooy li moo ko fondement muy doon ab yarakat doon ab jàngalekat ndax wax nañ ne sëriñ Balla Xujja mi nga xam ne nii doom la ci maam Muxtaar Umaane bi mu sancee Touré Ndula wax ne taalub jàngom ba de boo fa masaana taxaw mën ngaa séen fu sori kon loolu lu mu jëlee la ci baayam maam Muxtaar Umaane kon Touré gee muy càqami muy lappe foo ci dem rek da ngay gis jeexit yi daara ya ba jusqu'à présent kër goo fa dugg mu sant Touré rek ña nga yor daara alxuraan di ko jàngale kon loolu mooy sunu ndono ñun waa Touré loolu tamit moom lañ mën a wax ne lii kat doon nee nañ ko ci maam Muxtaar Umaane Touré muy jàngale alxuraan ak yare ci lislaam ak di jàngale xam-xam ak di ko xamle loolu moom mën nañoo wax ne doon nee nañ ko ci maam Muxtaar Umaane kon daal Muxtaar Umaane du jar ñuy sori ci ak dundam lii buñ ko waxee rek doy na sëkk ab yarekat la woon ci lislaam jàngalekat la woon loolu yaakaar naa buñ ko waxee rek dana doy sëkk waaw su ko defee nag bëgg nañ bu subaa jàmm insha allahu taala ñi ñëw ci Muxtaar Umaane ni mu fi bàyyi ko ak barab bi nga xam ne nii foofa lañ ko denc barab ba nag xañ na bari na ay wuute yu ci am waaye insha allahu buñ ci ñëwee rek danañ ci wax lu maandu version yi nga xam ne jot na cee rot ñu jëlee ko ca mag ña lépp insha allahu des na ko indi des na ci def tamit ay jàngat insha allahu taala xanaa kay ma leeral rek ne Muxtaar Umaane moom doomam yu jigéen ñu ci bari réer nañ waaye nag ñu ci bari génnuñ mbaakol googu rek lu ci ëpp nag ci askanu njaxate moom foofu lañ mujjee ndax xañ na askanu Tayba askanu Silla askanu Xumma askanu Njeñ ñoom ñëpp kenn ku nekk daan ñëw di jël ci njabootuk Muxtaar Umaane waaye nag gis nañ ne biñ gëstu yiñ jot a def moom dañuy mel ni askanu njaxate moom liñ jot a jël ci askanu Muxtaar Umaane ñoom rek ñoo ko jot a jël ci askan yëpp kon nag day mel ni li ëpp ci doomi Muxtaar Umaane yu jigéen yi nga xam ne ni kenn xamu leen li ci ëpp daal manis na koo wër ci askanu njaxate xañ na nag lenn mu réer Tayba xañ na lenn mu réer ci tundu mbaakol wi wala lenn mu réer ci askanu Sillaak la ko wër ak yeneen askan yi nga xam ne nii ñu ngi ci askanu mbaakol ndax mbaakol moom masha Allah askan wu yaatu la woo xam ne sant yi ko composé xañ na mënuñoo lim sant yëpp wala buñ ko jéemoon a lim tamit dana am sant yoo xam ne nii danañ ko fàtte waaye daal mën nañoo jàpp ne moom askanu njaxate daal moom li ëpp ci doomi Muxtaar Umaane yu jigéen lu ëpp ci sëti Muxtaar Umaane yu jigéen ci askanu njaxate moom foofu lañ réer xañ na nag buñ continuer gëstu bi wéyal sunub gëstu xóotal sunub gëstu yàlla mën nañoo dimbale insha allahu taala ba lu ëpp daal di feeñaat insha allah ndax bari na ci loo xam ne nii ba mu feeñee yàggut te insha allahu feeg ñi ngi continuer gëstu bi di xóotal sunub gëstu rek
suñ borom mën na cee feeñal lu bare bare kon su ko defee ñu ñëw indi ay bayit ci suñ xasida ga nga xam ne nii ci lan taggoon maam Muxtaar Umaane Touré. dañoo waxoon ci biir xasida ga ne Muxtaar Umaane benn yoon lañ mas a xam na génn na ko lappe benn laa ci xam mooy bam demee Saalum jël maam Hajara ngir lu dul yoon bii lappe lay diree dara foofa la sax lappe di yar njaboot ga kitaabulaahi la gawee njaboot ga yar leen ci diineeg maandu jublu yàlla yar leen ci julleeg néeg yu jublu xibla askanu xumma bokki yaay ja jeere daanan ko wër fa néegi lappe tuure askanu tay ba sëti Maxtaar Demba askanu silla ñépp fa daan wër rumba doom yu jigéen yaag sët ya ñoo rawoon wurus laajal ma waa njaxate ñoom bu kenn des doom yu jigéen yaag sët ya ñoo ko jël si ñoo nopp sunu jigéen nee leen ñu merci doom yu jigéen yaag sët ya ñoo ko jël si ñoo nopp sunu jigéen nee leen ñu merci li réer ci aw jigéen dee leen ko raasi fa néegi njaxate ngir xayru naasi seen mag ña jël sun maam ya ak bàjjan ya ñoo del siwaat jëlaat doomi nijaay ya waaw kon su ko defee fii dees na fi mën a yam bu subaak jàmm insha allah ñëw nag ci Muxtaar Umaane ni mu fi bàyyi ko ak barab bi nga xam ne nii foofa lañ ko denc wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu